Njàngum dawal. Xale bu jara roy. Ci guney gox bi waa kër Omar wuute nañu lool ak waa kër Makura. ñooñu dañu doy waar lool dëgër bopp. Badu moom doomu Omar juróom ñetti at rekk la am waaye ñépp a ko xam ci yaru. Dafa déggal ay waajuram su génnee këram noonu lay mel itam ak mag ñi. moom ak seexam Mari bokk nañu ci ñi dàq jàng ci seen kalaas. su wàccee ekol du nekk di woraalu ci mbedd yi. su ko xaritam yi bëggee téye ci futbal bi dafa leen naan dafay jàngi ay losongam. su ekol tëjee Duudu dafay dem Kawlax ca nijaayam. Badu ak Mari dañuy des ak seeni waajur. dañu leen di dimbale ci tool yi ndax ñoom dañoo amul surga. Mari mooy téye jumtukaay yu woyof yi. Badu dem kër ga jëli añ. bés yi ñu demul tool dañuy nafar ci seeni téere. Badu xale bu baax la bu yaru te nite. dafa am yërmande ci baayam fonk yaayam. dafa leen di dimbale ci liggéeyu kër gi ni ko seexam bu jigéen bi di defe. gox bu na. sunu gox am na menn penc ca digg ba. ñi dëkk ci gox bi dañu fay ñëw di feexlu ak seen ay doom. ci buntu bayal bi ci sa ndeyjoor dañu fa def ay baŋ ak jumtukaayi powum xale. ci sa càmmoñ ñu def fa benn bayal bu naat. ci diggu bayal bi am na guy gu mag gu am ay tóortóor yu mboq ak yu weex. yenn eleewi sunu ekol dañuy wax ne su tóortóori garab yi génnee loolu mooy méngoo ak njeextel at mi. ci yoon yi ay tóortóor yu rafet ngay gis ñuy naaw tiim tooli bisaab yi. am na itam ay ñëmbati naana ngun-ngun persi ak salaat yu fa jigéeni quartier bi def. dañu leen di jaay. xaalis bi ñu ci am lañuy defare béréb bi. picc yi dañuy tàgg ci kaw garab yi. suba gi su lépp ne tekk dañu leen di dégg ñuy woy. xet bu neex ak péex mu sedd nga fay yëg. rawatina su sardiñee bi di suuxat garab yi. bu guddee lamp yi tàngaayu jant bi di taal ñooy leeral bayal bi ak leer gu neex ci bët. fii moo ne selaw te neex. golo yi sax jommi nañu. benn bés golo gu jigéen ak golo gu góor dañu rëcce ca pàkku rabu àll ba ca aan. noona ñu ne xaaral nu dem seeti ni nit ñi di dunde fañu dëkk. nun kat xamunu ludul sunu pàkk bu xat bi. naka ñu génn rekk gis dëkk bi ni mu tilime. ñuy dox ci mbedd yi gis mbuusi plastik yi ne gàññ yi di naaw yi di tag ci banti garab yi. yee ngelaw di leen dajale ba ñu def jal yu tilim te ñaaw. ñu dox tuuti jaar ci yoon wu nekk ci seen ndeyjoor. foofa lañu gis ay neefarey fas yu xasaw tasaaroo ci guddaay bu ëpp téeméeri meetar. li leen gëna waaruloo mooy jali mbalit yi
nekk ci wetu autoroute bi mu di ay karton yu jalu desiti lekk yu tàmbale nëpp ay ndab yu yàqu weñ yi di naaw fu ne am na ay sax yu ngande yu tag ci yenn jali lekk yi gole yi jaaxle ne waaw lu nu doon xoole ba nit ñu tilimee nii dugal nu tëj ñu ci biir kaaf jommi wuleen woppu yaxa wóoru ay ata ngi sàmmkat yi ci dëkki kaw gi dañuy jël ab oto bu ñu tuddee oto woppu yaxa di dem luuma ak luuma dañu leen di jariñoo ngir tukki ak def bagaas bi ñu koy jënd benn cabine rekk lay am ànd ak genn kees bu yaa ci ginnaaw dañu leen di soppi neneen ngir dem ci marché yi ak dugal ci njaay mi dañu ci yokk ay baŋ ak mbaar suñuy tukki mala yi nit ñi ak bagaas yépp ay jaxasoo ci biir kees gi loolu wóorul dara yenn saay nit ñi booru yéeg ci kaw kabin yi toog ca suñuy dem luuma xar ak bëy lañuy def ci biir kees gi ngir jaayi leen bu ñuy ñibbisi ay saaku njaay ñoo fay nekk lépp lañuy boole suukar ceeb ak ay saaku lekku mala li ci gëna yéeme mooy ci oto yooyu la jigéen ñi liir yi xale yi mag ak màggat sàmmkat yi am ak yi ñàkk ñépp ñooy bokk toog wóorul dara nag ndax dafay faral di indi accident looloo tax lu nu yàkkamti it sama papa dafa naan du ci dugal mukk doomam tukki ak saret ayubés gu nekk dëkk bi dafay am marché bu nuy tudde luuma tey dibeer la mooy bésu luuma fii ci mbirkilaan saret yaa ngiy ñëw di jóge fu nekk ci dëkk yi ko wër yépp yenn saret yi fas yee leen di xëcc yeneen ñu takk leen ci ay mbaam saret yi dañu fees dell ak xeeti njaay yu nekk dugub ñebbe ceeb ganaar ak ay béy saret yi luñu fees fees ak ay bagaas du tere ñu yépp ca ay nit am na ñu toog ci wet yi seen tànk yi di lang dawalkati saret yi ñooy toog ci kanam am na sax ay dawalkat yuy dox di dawal ndax saret yu fees ñeneen ñi sax dañuy dawandoo ak seen saret yoon yi baaxul nag tax na ba yenn saay bagaas daanu yenn saay sax nit ñi ñooy daanu am na ay fas yuy màmm su ko defee saret yi këpp ci yoon wi ñi daanu dañuy gaañu yenn saayi su ngoon jote saret yi dañuy delluwaat ñibbi waaye daal lu wóoradi la woykat bu mag Mam Nogoy a ngi toog ci basang gu ñu naatal ay rëdd yu rafet dafay tànn ceebu waalo ci wetam sëtëm mare ngi seetaat jumtukaayi ekoolam mi ngi woyaale wenn woyu Kura Samb wu siiwa siiw saasu Maam Nogoy déggee sëtëm woy dafay woyandoo ak moom ñoom ñaar ñépp dañoo sopp woykat bu jigéen bu siiw boobu Kura ngi bokk ci këru géwél gu mag santam wi wone na ko yaayam dafa ko dénkoon tantaam ngir mu toppatoo ko te yar ko bu baax
ku am jom la woon. bés yi mu jàngiwul daan na wutil seen waa kër ndox ca robinet gox ba. bu yenwaan daa nga gis sax kawaram gu sëq ga muy lang. ñéppa doon coow ñuulaayam ak melokaanam wu rafet wi. ku bari jàmm la woon, foo ko gisaan dafa daan ree. ku doon won yar mag ñi mu daan dajel la. baatam a ngi neexe ni baatu yaayam. dafa teela woy. bi mu amee fukki at ak juróom ñett la am ndam ci jongante bu rëy. way wi mu way jàngalekat yu Senegal moo ko siiwal ci bitim réew. soo bëggee doon futbalkat bu mag. góor gu mësa nekk futbalkat bu mag dafa doon waxtaan ak doomam ju am juróom ñetti at te bëgg futbal lool. dafa ne ko, soo bëggee doon futbalkat bés boo nekkee mag, li nga wara def jàngal ni ñuy dooree bal mu jub dem fi nga bëgg. tàmbalil ak bal bu woyof. soo noppee nga fexe di tël bal bi ci bii tànk ak ci bi ci des. nga dawal bal bi di ko jongante ci sa diggante ñaari tànk yi. fexe mu bañ la rëcc. àndal ak say xarit. jàng noo mëna yore bal bi di duut ak nooy mbiije. su bal bi nekkee ci sa tànk ngay daw, bul wey di xool bal bi foo tollu. danga wara siggi di gis fi nga jëm ak fi ñi nga faral nekk. jàngal ni ngay joxe bal ñi nga faral. jàngal ni ñu dooree bal bu ñu teg. sooy jot bal bu ñu la jox, wàññil doole ji muy ñëwee. waroo laal bal bi ak say loxo. jàngal ni ñuy doore penalti. léegi nag mën nga tàmbale noonu.